xam ne moo nekk léppal sëriñ bi. sëñ Tuubaa léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. kon nag moom am na ci taxawaay mooy àdduna sëpp xam nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba su weeru koor jub si woon daawut noppalu ko, daf daan saytu sax bay saytu ki ko war a jàngal alquran ji ci weeru koor, ki ko war a jiital ay naafilaam ci weeru koor. daan ko jóor nag alal ju bari, ndax sëñ Mahmoud Fall moom nga xam ne moom moo ko daan jàng, sëñ Tuubaa da ko doon jox dundal weer wi ndax mu mën a am stabilité, am dal goo xam ne buy jàng téere bi dana teewlu waaye du xalaat njabootam. te terewul bés bu nekk mu di ko jóor ay teraanga ndax weeru koor, bés bu ci nekk mu di ko jóor ay xéewal ndax weeru koor ak alquran ji nga xam ne ci la koy jàng. te alquran ci weeru koor la wàcc, xam nga ne guddi gi gën ci weeru koor la nekk muy laylatul xadr incha allahu taala. danañ ko dëgmal ci ay fan yu néew, yal nañ ci yàlla yóbboog jàmm. kon loolu su amee dafay nekk loo xam ne sëñ Tuubaa da ci am taxawaay bu rëy. wax nañ ne da ci daan yokk ay xéewal ba ñenn ñi ci réew yi ko jege wala nga ne gox yi ko jege dañ daan mujj ànd ak seeni njaboot ñëw woor see kër sëriñ bi. wax nañ ne dabi timis yi dañ daan séddale ba fajar, loolu sëñ Bassirou Mbacke nettali na ko. kon nag kër ga di fees dell, nga xam ne sëriñ bi day waxtaan ak mbooloo mi ba ci ba mu yàgg mu tourné wan gannaaw mbooloo moom waxtaan ak meneen mbooloo. noonu la daan nekkee moom ku baax ko tedd ki. te loola du tere waxtu yi nga xam ne mu ngi ko war a liggéeyal borom subhanahu wa taala moom dafay dem nekk ci waxtu yooyu noonu ca gën gaa mati jëfin. kon nag mu bind ci tamit ay xasida. tey ñu tànn xasidaam gi nga xam ne sii nii moom la ñuy wax faada ladina xaafazu ala siyaam, ngir tëggin bi mu ko tëgg di ci wax may yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koy may jaam ñi ci weeru koor. comme niñ la indilee borom bi subhanahu wa taala taxawaayam, indi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taxawaayam, kon nag dañuy indi lenn ci taxawaayu suñu jàmbaar ji. xam nga ne taxawaayam moo waral ba tey sababu fulku ñu di ko jàng ci njaareem. xam nga ne taxawaayu ko tedd ki moom moo waral ba tey sëñ Muntaxa royaat ci loolu bay jàngloo jàngkati xasida yi nga xam ne ñoom ñoo nekk xisbu tarqiya bis bu nekk ci weeru koor yi ci résidence bi nga xam ne si ne moo nekk kër sëriñ bi, ñu di ko def bëccëgu weeru koor gu nekk. te bañ ko tàmbalee ba tey bés bu nekk muy gën a yokk tey gën a yéeme. kon sëñ Tuubaa ne faada ladina xaafasu ala siyam zahrin bihi ughliqa baabun lil iyam. texe na jaam bi nga xam ne dafa sàmm li nga xam ne si ne moo nekk zahru siyam mooy weeru koor. ndax suñ borom moo ñu ko digal kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaqun. kon ku ko sàmm rek sëñ Tuubaa nee na kooku faata texe na. allazina ñi nga xam ne xaafazu dañuy sàmm ala siyam ci weeru koor. zahrun bihi ughliqa baabun lil iyam, dañuy tëj ci fani weeru koor yi bépp bunt boo xam ne buntu safara, waaye ubbi ci bépp buntu àjjana. mu ne nag ñi nga xam ne dañuy woor dañuy kontaan de ci jamono ji nga xamee ne dañuy dog, danañuy kontaan de ci jamono ji nga xamee ne si nii waxtu jog waa ngi jege si. waaye kontaante googu noona nee na bu ko dàq moom lañuy am ci seeni biir bàmmeel. kontaante gi aji woor gi di am buy dog